Serigne Alhaji Ndiaye Cheikh Ndindi. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana muhammadin wa wala asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñëw leen di nuyu di leen ndokkeel ci jataay bi di ndokkeel waa kër Cheikh Abdoul Ahad radiallahu anhu ca sëriñ Sidi Mbakke nekk ci bopp bi ak njaboot gépp di ndokkeel it turandoo yi nga xam ne ñooy taxawee liggéey bu am solo bii. ginnaaw loolu ñuy ndokkeel ak di ziyaara sunu kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu séqal jataay bi ñoom ñett ñëpp sunuy kilifa lañ. xam naa laaj bi ñu laaj yërmaande day lu am solo ni ko sëriñ Moustapha Diop waxe léegi, ndax damay faral di wax ne mboolem looluy nuru lim doon wax léegi looluy nuru ak wuute lépp màndargale ci yërmaande ji rek. borom bi subhaanahu wa taala alquran buy jëfandikoo neexaayu aljanna da koy melal yu neex yu taaru yu ñëpp xemmem ngir yërëm jaam ñi, ngir bëgg ñu jéem a góorgóorlu ci yoon wu ñuy jaar ba àgg ci. waaye yërmaande jooju it mooy waral muy waxe nu nekk di xuppaate lool, xuppaate yu tar ak di melal safaan ba ci melal yu tar yu ñàng ngir bëgg ñu jàjju, ngir moytu tabbi ca foofee. loolu yërmaande ji moo koy lal ab jaam war a làq ci yërmaande lu bari, yërëm boppam ba lépp loo xam ne mooy tax jëmmam ji ñàkk mucc mu góorgóorlu ci ba dox digganteem ak loolee ba du ci àgg. yërëm ay mbokki jullit yi mu dundal yépp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na bis na ngeen yërëmante. benn saxaaba ne ko ñun ñëpp yërëmante nañ, mu ne ko waxuma nit ki di yërëm mbokkam yamale ko ci mbokkum jullitam, waaye yërmaande ab jaam dafa war a law ba jàll ci mboolem nit ñi ñëpp. Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu looloo waral bayit wu si woowu muy irham jami al wara, pas-pasu yërëm jaam ñëpp mooy li nga xam ne moo ko waral. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne rahimuuna yarhamuhumur rahman, ne ñi nga xam ne ñooy yërëme borom bi subhanahu wa taala dana leen yërëm. ne irhamu man fil ardi yarhamuhum man fi sama, yarhamukum man fi sama, yërëm leen ñi nekk ci suuf, ki nekk ci asamaan di borom bi subhanahu wa taala yërëm leen. loolu nag moo waral Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu ni mu jëmmale woon yërmandeem ji dafa feeñoon ci wet yépp. feeñoon ci wetu laaye biir nit ñi, won leen aw yoon, xupp leen ci lépp loo xam ne mooy dox seen digganteeg texe, xemmem loo leen lépp loo xam ne mooy tax ñu mën a am ak texe, yërëm leen lool ci seenu dundin ba tax jamono ju nekk lépp lu dund gi laaj mu jëme ca kàddoom, waxe ca waxiinu laabiir, waxiinu yërmaande ju fees dell. ci biir loolu it yërëm googu mu yërëmoon jaam ñi jëmmaloon na ci fas yéene dox ak luy tax ñu àgg ca safaan ba. ndax sunu sang ba Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mii waajuram daf ne woon bis mag ñi ndax am ngeen ay lakki xol, ñu ne ko waaw. lakki xol mooy li ñuy wax problème bu rëy rek boo xam ne bëgg nga mu saafarawu. ku nekk mu laaj la lu sa lakk xol, am ñu tàmbali wax, ku nekk wax la nga yittewoo. bu doon jamono ji xëy na ñii di wax ay kër, ñii di wax ay oto, ñii di wax leneen. Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu daal di teg baaraamam loxoom bu tedd ba ci dënnam ba daal ne ñun de suñ lakk xol mooy ku dëgmal safaanub àjjana nu ñuy def ba du ca àgg rek. loolu mooy suñu yitte ñun.
Sëriñ Abdul Ahad moo tax loolu it jaraloon ko lu nekk yërëm gum yërëmoon jaam ñi moo taxoon lépp loo xam ne jaam ñi ñàkk mën na leen yóbbu ci ñàkk am yërmande yàlla ëllëg mu dox seen diggante ak ñoom ak loola lu mën di laaj bu laajee xupp mu xupp leen bu laajee jàjj mu jàjj leen bu laajee jubbanti mu jubbanti leen ngir ñu bañ a àgg ci fa nga xam ne bu ñu fa àggee dara du tax mën a tax sauvetage am seen diggante ak ñoom kon loolu feeñaloon na ko ci wàll yépp nag lépp luy tax seenu dunduk àdduna mën a jagit Sëriñ Abdul Ahad noonu la daan sonne ci nit ñi yittewoo loolee ngir nit ñi mu jàppandi ci ñoom moo xam loo xam ne nit ñëpp ñoo koy bokk mu mel ne ay yoon lu mel ne ay naanuwaay lu mel ne lu mu doon rek ci xeet loo xam ne nit daf ko yittewoo ca mbooloo mi man koo bokk daf ci daan taxawaay yu mat sëkk waaye lépp loo xam ne it mooy jàpp na la nit ak dundam ci moom rek diggante moom it daanaka taxawaay yoo xam ne xëy na bu ñëwee ci kanam insha Allah taala dana gën a yaatu yooyu yëpp di mandargaal lan mooy mandargaal ne kii daal ku yërëmoon jaam ñi la yërëmaande jooju daana àgg ci jombalewu ko woon kenn mooy lu nit rëy daraja boo teewee ci Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu anhu boo jaree jubbanti bu dee da ngaa wax lu amul mu jubbanti la fa saase bu dee da ngaa wax loo xam ne jagul jëmut kër mu jubbanti la fa saase lu mu laaj ci ab taxawaay fa saase la Sëriñ Abdul Ahad di jël décision sa kanam ak sa daraja lu mu rëy koo mën a doon ngir lan ngir bëggu laa bàyyi nga dugg ci loo xam ne xamoo fooy mujj ci ak moom ca moom mu yëg ne am na ci responsabilité ci diggante mag bàyyi ab jaam muy dugg ci garaawaali goo xam ne xamul fu mu jëm ak moom wala muy wax loo xam ne wérul wala muy wax loo xam ne jëmut kër mu du ko bàyyi muy wéy daana ci am ay taxawaay yu mat sëkk Serigne Cheikh Mbacke xam naa ngir sàmmante waxtu yi bu ñu del see incha allah ñu gën a sof